sëñ Cheikhouna tey nag maanaam waxtaan bi neex na trop waxtaanee nañ lu ne waaye man li ma tax a jóg li taxoon ma ñëw fi tey ma seesi la tey jii ci sa kër xam nga tungu ne du teew muy nataal 13h43 moo jot samedi 31 mai ñuy waajal tabaski bu tey del sa yaakaar naa ci li ñuy julli combat Ada Fass ak Liss Ndiago bokk na ci li tax ma déplacé wu ni naa seet sëriñ bi loolu nag kon balaa ma fiy jógee faaw nga wax ma ci lu leer naññ. Mata te nga ma bàyyi ma noppalu ci làmb yi rek temps yi coow li bari na lool ci waa cabinet Nourou Darayni. coow li bari na mais dañoo jël suñu oto sëriñ bi jógee fu sori déplacé wu ñëw ba cabinet Nourou Darayni seet si la uniquement pour làmb ji maanaam li ñu waroon a waxtaanee bari na li ñu waxtaanee bari na waaye sénégalais yi ñoo koy laaj ni ma Cheikhouna Novar dañ koy diglu ci làmb lu baree bari lu xew ci làmb moom lañ ciy xaar te fii lañ ko xam mu fi tàmm di waxee kon nag jàppale leen ñu rek ngeen wax te xam naa man it doo rusloo ñëwee samay internet ñëwee si daal. bàyyi di wax ci làmb ji nag ndax damaa gis sama soppe yu bari yoo xam ne dañ may topp ñii dañ lay woo di la ñaan bu ci waxati ñii dañ lay woo di la nangam te it xam naa ne. say suñu soppeen ñu ngi laaj soppeen waaye kon bii moom c'est la dernière fois. waaw may ñu loolu rek. waaw kon baax na. ñun nag duñ la wax c'est la dernière fois. làmb jooju nag yàlla xam na ne. bëgguma ci woon sax wax. waaye nag damaa gis ñoo xam ne. dañoo taxaw jekk maanaam te jege Ada Fass lool di ko xeex. te it day am yoo xam ne man jàpp naa ne warut a demee noonu. moo tax it alhamdulilahi rabbil alamin yàlla def na ne ñun en tant que koo xam ne dañ ko sopp itam bëgg ko lool def nañ ci lu bari ci liggéeyal ko waaye li wér te wóor maanaam nga xam ne maa ngi la ko wax tey fii ñu toog ci Touba maanaam Ada Fass dina daan Liss Ndiago. Ada Fass dina daan Liss Ndiago. Ndiago bi kay moom Ada Fass dana ko arrêté. ah sëñ bi bari na sëriñ ñu wax contraire bi de. Ada dina ko arrêté loolu kay man kay bëgguma di wax ndax sama wax moom day. day leer te day dem te xam naa ne it fi mu ne damaa sonn ci saaga yi keroog sa daam ku ñëw di ma koon magi saaga yi bari lool ma ne amin waaye nag ba làmb jàll ji tamit ji waaye nag bu làmb jàllee nag te bu Ada Fass daane Liss Ndiago képp koo xam ne saaga woon nga ma na nga xam ne saaga woon ma saaga woon yaa ko moom sa kii dellu si waat ci yow bu ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam làmb jooyu maanaam yàllaa ma ko wan nag yàllaa ma ko wan man li may faral di wax rek ndamuma ci dara yàlla seet na lépp lu may wax rek ci xuwatug yàlla gi mooy ci kàttanug yàlla gi laa sukkandiku di ko wax ndax xam nañu ñun ñu lott lañ duñ dara ndax jàng nañ allahu lazi xalaqakum min dofin summa jaxala maa di xool dofet kon dugguñu ci camp yàlla li ñuy wax lépp ci yàllaa ñu koy wan te it ci yàlla rek lañ ko teg waaye nag Ada Fass dina daan Liss Ndiago incha allah. maanaam muy lu am solo li suñu naa wax maanaam képp koo xam ne yëkkati nga ak kàddu gu ñaaw teg ko ci sëñ bi bu combat bi jeexee rek jàppal ni kàddu gi retourné na contre yow loolu moom maanaam na ko ñëpp xam mooy loolu suñu Cheikhouna di ko yàlla baaxal ñu xam ko lool ci réew mi muy wax lu baax di def lu baax te it saa yu waxee ci làmb ni mu ko waxee gis nañ ni yàlla mi ngi ko ci may ndam bu ñëwee loolu yi la ñuy gis ci làmb ja kon tey mi ngi noonu wax naa ko date bi ngeen gis ko mu nekk combat boo xam ne combat bu nar a am solo la entre Ada Fass ak Liss Ndiago sëñ Cheikhouna Diop ñu ngi lay jaajëfal kon ndax wax naa la lii rek daanaka am moo ñu fi indi woon kon buñ ko amee dañuy tàggatoo rek daal di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah.